bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabil alamin man la seen mbokk seen xarit seen am di jàmm imaam Ahmadou Mokhtar Kanté ma ñëw ci audio bi ngir tënkal leen bataaxal bi nga xam ni kuréel bii di forum civil moo ko yónnee jëwrin bi yore ministère tourisme ak jëwrin bi yore SAPCO di leen laaj ay leeral ci projet bi nga xam ni moom lañ duppee Akon City te fan yi yëpp mu indi coow ci réew mi. ministère du tourisme ñëpp xam nañu mooy lan, amma SAPCO mooy benn kuréel boo xam ni état bu Sénégal moo ko taxawal ngir mu toppatoo lépp loo xam ni dafa jëm ci defar ak aménager lu ñuy wax la Petite Côte. Mbuur ci la bokk ak Mbodiène boobu nga xam ni projet Akon City bi dañu ne benn gox lay doon foofu, benn gox benn dëkk boo xam ni foofu lañ koy jëmmal. bu ko defee ma ne woon comme bataaxal bi ci tubaab la naa ko tënk ci wolof indiwaale ci ay chara ay commentaires yoo xam ni mi ngi bàyyeekoo ci samay gëstu, ndax man mi bokk naa ci ñi nga xam ne yëkkati nañu ay laaj yoo xam ni dañ ko laaj gouvernement bi ak ministre bi ak directeur SAPCO ngir ñu indil ñu ay leeral ci projet bi ñu duppee Akon City. kon forum civil ci seen bataaxal bi ñu ngi ko tuddee demande de clarification sur le projet Akon City, maanaam ñu ngi laaj ay leeral ci projet bi ñu duppee Akon City. ñu yónnee bataaxal bi ministre du tourisme ak directeur SAPCO. dañuy tàmbali seen bataaxal di wax ne bu ñu xoolee ci taarixu Sénégal bariwul bu fekkee am na mu am projet bu toll nii boo xam ni dafa am solo, nekk projet boo xam ni bu am doole la nar a doon, ñu war ko jëmmal foofu ci Mbodiène te mu nekk projet boo xam ne benn nit lañu wax ne moom moo ko fa bëgg a jëmmal, te it dëkk boobu mu bëgg a jëmmal mi ngi ko tuddee boppam muy Akon, moo tax mu tuddee ko Akon City. kon forum civil nee nañu li ñu wax ne ki ne dafa bëgg a jëmmal projet bi li mu wax ne muy Akon ne dana ko fa def ci alal buñ ko xaymaa ci franc CFA muy sunu xaalis bi dana egg ci 3300 ngeen baal ma 3300 milliards ci franc CFA, 3300 milliards ci franc CFA daanaka jege na budget Sénégal, loolu mooy chara bi nga xam ne man maa ko ci dolli. kon alal boo xam ne daanaka jege na budget Sénégal moom la Akon wax ne moom lay def ci dëkk bi tudd Akon City. forum civil ne te it ci information yi ñu jot ñoom dañ leen wax ne kon projet bi dina toll ci 3300 milliards CFA, waaye itam dina toll ci 500 hectares, maanaam yaatuwaay bi suuf bi ñu leen di jox yaatuwaayam dina toll ci 500 hectares. man dama fay dollu benn chara daal ne loolu sax ba tey amuñ ci lu leer, ndax gëstu bi ma ci jot a def yenn saa yi nga gis 518 hectares, am na sax fu ñuy wax 50 hectares, mais mel na ni loolu moom jumte la. mais am na ci document yoo xam ne da ngay gis 518 hectares, am na ci document yoo xam ne da ngay gis 2000 hectares. kon loolu foog mu leer, ñu xam li tubaab di wax les bons chiffres, ñu xam dëgg-dëgg liñ ko jox yaatuwaay bi nan la toll. bu fekkee itam dañ koo jox loo xam ne yaatuwaay bi mën na yokk ci at yi di ñëw, yooyu yëpp dafa jar a xam. beneen tomb bi su ko defee forum civil dañu laaj lu ñuy wax le montage financier. projet bu nekk day am alal bi ni mu tegoo, dem alal bi ni mu tëddee. kon ñoom forum civil nee nañ leen wax projet Akon City bi nan la alal bi tëddee, bu ko defee ñu xam alal bi ñaata la ak nan lay duggee ak nan lañ ko tëralee ak yi ci topp yëpp. beneen tomb bi mooy actionnariat autour du projet. projet boo gis néew na benn jëmm rek ñëw dugal ci alal mu
mate ko waaye ñu bëri dañ ciy dugal seen alal bu ñu dugalee seen alal moom la ñuy wax actionnariat ku nekk nag projet ba buy dox nag la muy jur ci meññeent ci bénéfice ñu koy séddoo ku ci dugaloon dara rek nga am lu toll ni dayoog la nga ca dugaloon. léegi nag forum civil nee nañu wax ñan ñooy actionnaire yi ci projet bu fekkee am na ay actionnaire ñan la loolu jar na bàyyi xel aussi ndax ñu xam ndax ay waa Sénégal lañ ndax waa bitim réew lañ ñan lañu ndax ay jëmm lañ ay individu wala ay société lañ ay entreprise yooyu ci yan dëkk lañu bàyyee ko jëmm yooyu ci yan dëkk lañu nekk yooyu yëpp yu jara bàyyi xel la. beneen tomb bi maa ci dolli boobu chara mooy ni nag li wane ni mbir mi leerul mooy Akon ci boppam dafa wax ni dañ ko defal lu ñuy wax clause de confidentialité maanaam dañ koo tënkal te loolu suñ koy wax loolu mooy kon ministre du tourisme ak directeur SAPCO dañ koo tënkal loo xam ni da koy may ñi nga xam ni dañoo nekk actionnaire ci projet bi wala daal en tout cas am ci cër di ci def alal wala daal bokk ci anam bu mën a doon Akon nee na moom tënkal nañ ko gouvernement Sénégal tënkal na ko may ko ñooñu ñu bañ leen a xam ñooñu nekk kumpa loolu mooy clause de confidentialité moom rek mooy xam ñoo ñan lañu wala xëy na moom ak ñenn ci gouvernement bi xëy na moom ak ministre bi wala moom ak directeur SAPCO yàlla xam alaa kulli xaal du nekk loo xam ni public bi yëpp Sénégal yëpp dañuy xam ñan lañu loolu tam nekk lu doy waar lool. beneen tomb bi forum civil ñu ngi laajte conditions de cession du foncier en relation avec les collectivités territoriales et les populations concernées ñu ngi laaj moom suuf soosu ñu ko jox ñu koy tuddee foncier suuf soosu forum civil mi ngi laaj nan lañ ko joxee loolu tamaat ci dolli sama chara lu jara leeral la ndax suuf soo gis dafa am ñoo xam ni ñoo fa dëkkoon doon ko bay wala tamit bu fa kenn nekkul état bi moo koy saytu kon kenn mënul ñëw Sénégal rek jël fi benn suuf ne maa moom kon ni ko état bi joxee suuf si rawatina ministre bi ak directeur SAPCO forum civil nee na nañ ko leeral bu ko defee ñu xam suuf si comme mi ngi bokk ci Mbodiène bokk ci Mbour bokk ci région Thiès am na charte réew mi lu mu tëralee mbiru suuf kon ñooñu ku ci nekk ak sa cër bi nga am ci wàllu joxe suuf ci région bi ba ci commune ba ak maire ba ñooñu ñëpp forum civil mi ngi laaj ñu wax suuf si nan lañ ko joxee kii nga xam ne nee na mooy samp projet bi di Akon City ak tamit population yi askan bi ñi dëkk foofu nan la mbir mi demee ak ñoom ndax ñoom doonuñ ko woon jëfandikoo ndax doonuñ fa woon bay wala di ko jëfandikoo ci anam bu mën a doon est-ce que dañ ko jël ci ñoom foqar ci wala est-ce que dañ leen a delloo alal ngir ñu jóge fa yooyu yëpp kon lu jara leeral la kon loolu mooy condition de cession du foncier. beneen tomb bi mooy relation entre le projet et l'État du Sénégal mooy forum civil dañu laaj ne projet bi il faut ñu xam lan moo ko lëkkale ak état du Sénégal parce que projet bi ci biir Sénégal lañ koy def te Sénégal am na état am na gouvernement am na charte am na ay loi am na ay règlement kon léegi projet bi lan moo ko lëkkale ak état Sénégal parce que bu fekkee dañ ko fee war a def état Sénégal moo koy wax ne nii ak nii nga koy defee fii ak fii mooy sa sañ-sañ fii ak fii nga ci war a yem léegi nag loolu ma dolli ci benn chara ne mën nañ ko tuddee tamit ay convention ak cahier de charge lan la tënkante ak état wu Sénégal ak it cahier de charge bi maanaam lan lañ ko sas mu nekk ay wareef mu am ay sañ-sañ am ay wareef ci cahier de charge bi ñu ne ko lii nga sañ fii nga ci war a yem nangam ak nangam loolu cahier de charge boobu maa ci dolli boobu chara man dégg naa ñi wax ne mairie bi bu Mbodiène defar nañ cahier de charge loolu nekkul lu ñuy nëbb kon tam nañ ko génne mairie ba wala directeur SAPCO ba ministre tourisme aussi nañ génne cahier de charge su ko defee ñu xam ne état Sénégal ak mairie bi bu Mbodiène ak SAPCO ak ministère tourisme lii la ñu chartante ak projet bi nga xam ni mooy Akon City loolu tam nekkul lu nëbbu charte réew mi moo wax ne loolu dafa war a leer te it loolu bu leerul li ma leen di wax mooy bu fekkee nangu nañ mu lëndëm ci projet Akon City bi ëllëg it ñeneen bu ñu fi ñëwee bëgg def lu lëndëm lu mel ni boobaa jóg taxaw daal ne lii jaaduwul dana jafe kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax
te it suñu bàyyee lii jàll te leerul alal génn ci wala yeneen ak yeneen ñeneen mën nañoo ñëw ak seen alal parce que alal moom manqué wul ci àddina bi ak seen alal daal ne ñun tam dañu bëgg lu mel ni boobaa taxaw daal ne lii mooy lan na leer dana xaw a jafe. beneen tomb bi mooy ñu xam ne foofu tam ma dolli fa balaa may jàll ci beneen tomb bi am na ñoo xam dañuy juum di wax ne lii projet privé la maanaam benn dëkk la boo xam ne benn gox la rek benn cité boo xam ne benn jëmm moo ko moom ak ñi mu àndal kon yoonu nit ñi nekku ceeg yu ni mel yooyu yëpp njuumte la ndax lu mu doon projet ak ay privé wante ñu ngi koy def ci réewu Sénégal ci foncier wu Sénégal te kon état wu Sénégal kenn mënu fay def dara lu dul moom moo lay jox charte yi nga xam ne ci nga koy defee kon ñun état wu Sénégal la ñuy laaj ci yan charte la bëgg a mayee kooku di Akon jëmm jooju mu def projet boobu mu tuddee Akon City. beneen tomb bi mooy les études d'impact réalisées environnemental social et cetera projet boo gis rek nga bëgg a ñëw samp même bu dee sax kër walla hôtel ak sax yu toll noonu nga xam ni taxu koo rëy dañ lay laaj étude d'impact ay gëstu yoo xam ne da nga ko war a def ba xam ne lii nga fi nar a samp lan la fi nar a indi ci jeexital moo xam jeexital yu baax moo xam jeexital yu safaan ci wàllu gàncax gi ñu koy wax environnement ci wàllu jaww ji ndox mi fa nekkoon ak suuf sa yooyu yëpp ñu koy wax environnement waaye tam ci wàllu social lu jëm ci askan ba fa nekk nañu nekkee woon doon am seen wërsëg ci suuf sa ci ndox ma maanaam bu doon bay wala di fa napp wala daal lépp lu ñu fa doon soxla ak seen i dëkkuwaay yow la nga fa bëgg a def ban jeexital la nar a am ci ñoom seen dëkkuwaay ak ba ci sax jàmmoo bi amoon ci seen biir mbaa lii ngay def ni mën na indi foofu fitna wala indi fa maanaam ñàkk jàmm ak indi fa sax ay façon defin yu bees yoo xam ni ñoom nañu doon dundee ci seen cosaan ci seen aada ci seen diine sa projet bi daf ko nar a yàq daf ko nar a jaxase wala daf ko nar a gën a baaxal loolu yëpp am na ay gëstu yoo xam ni daf ko laaj kon moo tax ñuy wax étude environnementale sociale yooyu yëpp charte réew mi daf ko farataal ne foog nga def ko rawatina loo xam ne dañ ni gox lay doon waxuñu rek benn hôtel wala benn kër bu mag waaye dañu ne gox lay doon cité boo xam ni Akon ci boppam wax na ni mën na dem ba am 300 000 habitants kon loolu du lu ndaw du lu woyof kon war nañu xam tamit kon études yooyu gëstu yooyu ñuy waxtee charte réew mi farataal ko fan lañ toll def nañ ko kon nañ ko génne bu fekkee defuñu ko tamit nañ ñu wax lu tax defuñu ko ak kañ lañ ko bëgg a def. beneen tomb bi mi ngi jëm ci ordre juridique applicable à la cité mooy dañuy dégg Akon ci boppam muy wax lu bari ci cité bi dana ko moomal boppam cité bi dana amal boppam nangam dana amal boppam nangam dana am boppam nangam léegi bu ko defee jaadu nañu laaj waaw cité boobu ndax charte réewu Sénégal moo koy atte wala charte boppam lay am ndax Sénégal réew la boo xam ne am nay charte am na ay loi am ay règlement am na lu ñu wax ne lii la war a demee lii ku ko def yoon fekk la ci lii kenn waru koo def ak yu mel noonu comme réew yëpp léegi nag kon lii est-ce que day nekk gox boo xam ne ay charte boppam lay am loi boppam règlement boppam yoo xam ni du bokk ak charte réewu Sénégal wala nan lay demee loolu tam jara laaj la parce que am na solo lool parce que bu fekkee dafa nekk ci biir Sénégal ba pare du réewu Sénégal loi wu Sénégal charte Sénégal moo koy àtte loolu mën na ubbi buntu boo xam ni yàlla rek xam fu mu jëm maanaam mën nañ fa def lu nekk lu leen neex loo xam ne doy na waar ba pare te bu boobaa askanu Sénégal duñ ci mën dara ndax ñooñu dañuy nekk benn gox ci biir Sénégal waaye nag charte yi leen di tënk bokkul ak charte réewu Sénégal loolu nag kon lu jara bàyyi xel la su ko defee beneen tomb bi mooy dañu laaj mode de gestion de gouvernance et de fonctionnement de la cité par rapport aux lois et règlements du Sénégal waaw day fekk ci tomb boobu ñu wax léegi rek mooy ni il faut que ñu wax ñu gox boobu cité boobu di tudd Akon City nan lañ koy saytoo nan lañ koy toppatoowee yan loi yan charte moo koy tënk te charte yooyu ak loi yooyu ndax yu Sénégal rek lay doon wala est-ce que ñoom dañuy am seeni charte bopp loolu tamit question bu jara laaj la mooy li ma wax sànq beneen bi
mooy boo xasee ba maa def chara boobu commentaire boobu boo xasee ba nangu gox boobu bu fekkee dañu am seeni charte bopp lépp nekk seeni charte bopp wala yenn yi nekk seen charte bopp boo ko xasee ba nangu ci projet bi ci gox bi beneen projet bu ñëw wala beneen gox mën na laajte moom tamit ne dafa am projet am léegi dafa bëgg gox boobu mu am ay charte boppam ak ay loi boppam yoo xam ni du bokk ak yu réew Sénégal kon day dem ba nekk ay réew yu bari ci benn réew ay gox-goxaat ci benn réew waaye duñu bokk charte bu leen di atte loolu nag lu doy war la loo xam ni lu jara bàyyi xel la bu ko defee forum civil ñu ngi laajte tamit le système éducatif parce que kii yore projet bi jëmm jooju ñu Akon mi ngi wax naan foofu projet boobu bu doxee gox bi daanaka dañ fay ubbi ay école ay université ay maanaam daal ay kuréel yoo xam ni ay bërëb yoo xam ni dañ fay jàngal nit ñi léegi nag forum civil daal ne Sénégal tam dafa am ay charte ak ay loi ay règlement ci lépp lu jëm ci wàllu éducation formation ak yooyu yëpp léegi nag est-ce que gox boobu day tënku ci loi Sénégal wala est-ce que moom ay loi boppam lay am nga xam ne kon lam fay def ci wàllu formation éducation la ñuy yar nit ñi lañ leen fay jàngal est-ce que dañ leen di bàyyeeg seeni charte bopp ñoom wala dafa war a dëppoo ak charte Sénégal loolu tam laaj bu am solo la ndax bu dul loolu mën na xaw a doy waar beneen tomb bi forum civil laaj mooy lu ñuy wax police administrative ndax jëmm jooju di Akon moom dafay wax ne bërëb bi day am police boppam bu koy aar sécurité boppam nangam ak nangam kon tamit jar na laaj ndax gox boobu bu fekkee day am police boppam ban police lay doon police boobu yan charte moo koy tënk est-ce que charte Sénégal lay doon wala yeneen charte kon nag yooyu yëpp tamit lu jara bàyyi xel la parce que bu fekkee ni police su boppam la àndul ak charte Sénégal bu dee loolu la mën na bañ a doon loolu bu dee loolu la kon dinañ dem ba nga xam ni gox boobu ci biir Sénégal lay nekk waaye nag du sénégalais bu nekk mooy mën a dugg ca boobu gox ndax rek sénégalais nga waaye day nekk gox boo xam ni xëy na am na yu bari yu lay laaj ci bunt ba pour nga war faa mën a dugg wala boo fa duggee tamit ñu war laa mën a génne bu fekkee ñoom jàpp nañ ñuy charte yu ñu tëral ci gox ba sàmmonte woo ak moom wàccoo woo ak moom. beneen tomb bi mbokk yi te mooy bu mujj bi ci forum civil seen bataaxal bi mooy les activités économiques professionnelles les activités d'études et de recherche ci tënk mooy forum civil dafa laaj tamit cité boobu gox boobu ñuy tuddee Akon City buñ ko jëmmalee lan moo fay nekk ci wàllu lépp loo xam ne xeetu liggéey ak xeetu koom-koom boo xam ni économie boo xam ni moom lañ fay dundal donc activité économie yoo fay am ci wàllu koom-koom ak lépp loo xam ni wàllu emploi ak liggéey yan xeetu liggéey moo fay am ak yan xeetu jëflante ci wàllu koom-koom lañ fay def ak tamit am na wax na ni dana fa def ay kuréel moom Akon yoo xam ni pour ay gëstu li ñuy wax ay recherche gëstu yooyu yan gëstu lay doon parce que gëstu yooyu dëkk boo dem dafa am nañ ko charté am na nuñ ko tënkee du ci lu la neex ngay gëstu du lu la neex ngay gëstoo kon nag foofu tam jar na leeral ba ñu xam luñ fay gëstu lan la parce que façon gëstu tey jii egg na foo xam ni am na yoo xam ni buñ ko yamalewul foofu mën na indi lu doy waar donc beneen dëkk boo xam ne dañ faa tere façon gëstu yooyu ñooñu mën nañ fa bàyyeekoo ñëw ci gox boobu di fa def boobu gëstu boo xam ni mën na doy waar loolu sax man tam dama ciy dolli la mu fay wax yëpp ci affaire ay plateau médical maanaam dañ fay defar hôpital yu ñàkk ayib yu am xarala yooyu yëpp neex naa dégg waaye tamit loolu mën na ubbi buntu ñu fay def yoo xam ni àndul ak charte réewu Sénégal gis nañ ko ci yenn bërëb yi ci àddina bi kon foo xam ni ci àddina bi dañ leen tere yenn yi ci wàllu médecine comme boo jëlee ci wàllu ay recherche ci wàllu ay embryologie ci wàllu ay clonage ci wàllu ay avortement ak yu mel noonu ay PMA fu ñu leen ko teree ci àddina mën na ñëw di ko defee foofu bu fekkee ni charte Sénégal tënk ko kon wax ne dañ fay gëstoog yooyu rek yomb naa wax neex naa dégg mais il faut ñu xam ci lan la tegu lan la wund kon dañuy jox tam ndaw yi liggéey mooy activité professionnelle économique day am xaalis yan façon liggéey dafa am liggéey ak liggéey est-ce que façon liggéey ñuy jox xale yi foofu ak ñi fa bëgg a dugg pour wut liggéey
ñan lay doon est-ce que sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp danañ fa mën a dugg pour am fa liggéey waaye itam yan façon liggéey moo fa nekk li fekkee liggéey boo xam ne la dafay yàq war ma doomu aadama ak yu mel noonu est-ce que Sénégal danañ bàyyi ñuy def benn gox ci réew mi boo xam ni day ubbi buntu yu mel noonu lu jara bàyyi xel la ak it li ñuy wax naan mbiru moom Akon wax na ko ne day am xaalisu boppam bu ñuy wax crypto-monnaie xaalis boobu ban façon xaalis lay doon lan moo koy lëkkale ak suñu CFA bi wala ECO bii di waaj a ñëw BCEAO bi nga xam ni mooy banque centrale bi saytu lépp lu jëm ci mbiru monnaie ak xaalis ci réew yi ko bokk Sénégal ak Côte d'Ivoire ak ñooñu crypto-monnaie bi est-ce que BCEAO xam nañ ko ak tamit est-ce que ñoom jàpp nañu ne lu baax la ci suñu réew mi ak suñu koom-koom loolu yëpp Akon waxuñu ci dara kon tamit te Sénégal dafa bokk ci BCEAO banque boobu mooy saytu mbiru alalu waa ñi bokk yëpp ci CEDEAO kon loolu tam lu jara bàyyi xel la su ko defee ci tënk lii mooy li ma bëggoon chara kon indil naa leen tomb yi nga xam ni forum civil moom la laaj jawriñu ministère tourisme ak directeur SAPCO pour ñu indi ci ay leeral man tam indi naa ci yenn chara ci sama gëstu fu mu ci toll doon jeexal rek pour wax ni kon lii lu jara bàyyi xel la parce que ëllëgu askan bi ëllëgu Sénégal moom lañ nekk di waxtaane lan lañ bëgg ñun ci réew mi lan lañ bëgg a bàyyi suñu doom ak suñuy sët kon du mbiru bu woyof du mbiru caaxaan waaye kon tamit lu war a leer lay doon ba ñu xam lan la wundu ci lan la tegu te it nag ñu xam ne en tout cas lu jëm ci man sama wàllu bopp jëmm jooj ñu wax Akon ci boppam yitteelu ma jox naa ko worma bi ma ko war a jox j'espère que moom it dina ma jox worma du def ni frère am boobu wala kooku di wax ne frère am la nga xam ni génn na wax lu ñaaw ci sama der waaye kooku du man ak moom mbir mi mooy benn projet la kooku di Akon moo ko fi bëgg a jëmmal kon ñun ñu ngi laaj Akon lu mu ci mën a indi ci leeral mu indi ko waaye surtout nag ministre tourisme ak directeur SAPCO ñoom ñoo war a indi leeral yi ndax ñoom ñoo koy jox autorisation moo tax ñu bëgg ñu publier lépp loo xam ni convention la autorisation lépp loo xam ni état bi moo ko defal Akon defal ko ci ay këyit tënkal ko ngir mu mën a jëmmal bi projet loolu charte bi moo wax ni dafa war a leer moo tax tamit maa ngi laaj ba tey di insister parlementaires yi ñi nga xam ne ñooy député yi te yore baatu askan bi lu mel ni warul am ci réew mi ñu ne ci Thiel bañ cee laajte parce que laajte nañ yeneen yoo xam ne gën na woyof boo ñu demee bay laajte ci assemblée nationale kéwél yooyu ñu faat te jar naa laaj ay bakkan la yu ñu faat ñu leeral ko bu ñu demee bay laajte mbiru inondation yi nee nañ 700 milliards la xaw ma ñu leeral ko ak yeneen yu ñu fi laajte 94 milliards yooyu Sonko doon wax moom ak ki sant Diallo et cetera ñu koy laajte bu ñu demee ba laajte lu mel noonu war nañu kon mën a laajte lu jëm ci 3300 milliards nga xam ne daanaka jege na budget Sénégal kon loolu la ñuy jeexalee waxtaan bi ak chara bi di leen wax ne bu amee leneen lu bees danañ ci ñëwaat incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jaajëfal waa forum civil.